asalaamaaleykum bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtte yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala taamali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub àjjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma may àjjana ak lépp luy jegeloo àjjana ci wax ak ci jëf yàlla nag ma musal ci sawara ak lépp luy jegeloo sawara ci wax ak ci jëf allahumma inni asaluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa a'udhu bika min annaari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa àjjana bu ñu tàbbee àjjana ak waa sawara it bu ñu tàbbee sawara danañu indi dee teg ko ci diggante àjjana ak sawara daal di koy rendi bu ko defee am kàddu ku woote daal ne xëy yéen waa àjjana dootoo leen dee mukk xëy yéen waa sawara dootoo leen dee mukk bu ko defee waa àjjana dolliku mbégte ca mbégte manu amoon waaye waa sawara it dolliku njàqare ca njàqare lañu amoon. xaddis bi Buxaari yi moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili yu taftal fanweeri saa, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak ñett, takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak ñett, timis fukki waxtu ak juróom ñett wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, gee fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom yu toftal fanweeri saa, di so fukki waxtu ak juróom-ñett wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo